salaam sama gars yi daal leen nag jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen di def ba mën di garder seeni document wala seeni en tout cas fichier bu mu mënti doon mën na nekk audio document PDF wala mën na nekk vidéo en tout cas lépp voilà lépp loo xam ne rek am na solo ci yow nga mën koo garder en ligne. Voilà par exemple tey li tax mu am solo mooy tey mën nga perte sa ordinateur que sa téléphone wala nga sa écran toj voilà on sait jamais daal mbir yooyu daal dal la léegi astuce bi ma lay jox nii soo ko defee même soo changé téléphone sax lépp loo xam ne amal na la solo rek te nga dencoon ko foofu rek mën nga koo récupérer soo changé kii bi soo changé téléphone wala voilà yooyu la daal lu yomb la léegi pour ñu def ko lu yomb ñu dem. léegi nag dañuy dem télécharger application Driver léegi dañuy dem Play Store fekkee amoo leen ko am na ñoo xam ne nag yu bëri dafay ñëwaale ak téléphone mais fekkee amoo ko rek mën nga ko dem télécharger ci vite fait voilà Google moom moo ko defar Google Driver ngay def Google xaaral mooy Google Driver voilà téléphone yu bëri day ñëw ak moom dama leen koy rappeler mais juste dama leen woon rek nan ngeen def ba télécharger ko fekkee amoo leen ko seen téléphone voilà léegi fii dafay laaj ci ay mise à jour sax voilà léegi mise à jour bi après peut-être mën naa ko def wala léegi soo ko télécharger ba pare léegi lañuy dem ci par exemple benn comme ça audio yi lay considérer moom moo gën a moom am na solo quoi ci man te bëgguma ko perte voilà par exemple mën nga koo jaaree fii comme mën nga dem ci emplacement bi léegi da ngay dem partager voilà danga ci ko ci partager voilà léegi ci suuf war nga gis application ci suuf voilà ñu xool Driver léegi ñu xool Driver voilà mi ngi nii léegi ñu bës Driver voilà léegi automatiquement gis nga léegi dalay laaj nga jox benn tur ci par exemple ci sa fichier fa ma jox ko benn tur audio par exemple important voilà juste pour wax ne rek vidéo important mais fekkee yéen da ngeen am titre bu original léegi tur bu la neex ngay joxe léegi adresse mail directement da koy sélectionné nga def enregistrer def voilà enregistré na ko xaaral moom la voilà enregistré na ko quand même voilà ay fichiers yoo xam ne enregistré naa ko voilà gis nga lii yëpp ay fichiers yoo xam ne xaaral ma xool refaire ko pour xool voilà partager ma xool Driver voilà ma def audio import ma def enregistré voilà mi ngi koy enregistré nii léegi lii soo ko defee mu ngi koy léegi fekkee tamit par exemple fekkee image bi tamit fekkee dafa directement sa galerie ba pare xam nga lii par WhatsApp la directement mais fekkee par exemple sa galerie la nekk wala sa kii da ngay dem partage fii partage bi foofu ngay bës léegi nga wàcc voilà en tout cas partage ngay def de toute façon yow partage ngay wër soo demee partage comme ni ngay partager ay image ak audio rek au lieu que nga soo ko partager jël ay bultuf wala ay genre yooyu noonu da ngay dem nga def partage mais yow cette fois ci application bi ngay set Driver voilà mi ngi noonu léegi gis nga léegi ñu joxe benn tur bu simple rek xaaral ñu joxe par exemple pour mu faciliter kii bi la rek retrouver kii pour nga koy retrouver voilà attends Outman voilà léegi soo defee ni enregistré voilà léegi soo demee Driver gis nga mu ngi noonu di ko importer léegi su ko importer rek après day nekk fi abadan daayma même sa téléphone su réeree tamit da nga ko fay gis waaw kay jaa ngeen jëf sama gars yi fii la ñu yemale vidéo fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen abonné te partage jaa ngeen jëf